hadisun ab hadis dikk na bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu di ca wax ne laa taxata bul topp lil maxlooxi ñeel ku ñu bind fii masiyatil xaalixi ci mooy aji bind ja di yàlla faafi nanga matal almisaaxa kóllëre ga sa digganteeg sa borom yow jullit xultu wax naa man Sëriñ Tuuba wa man talaba képp ku sàkku ridwaanal vara ngërëmal mbindéef bi suxti rabbi ci mooy sa borom ki jëf loolu fa xumrun ab dof la sookara buy boroom ak ngëmentu rek doy nekk matadi waaye dof boole ca yaari sikk la kuy topp ngërëmal mbindéef ci di merloo sunu boroom ab dof la bu gëmmentu yàlla na ci yàlla musal fa laysa yuxniika du la jariñ dara ridal xalxi ngërëmal mbindéef isaa lam turdi su fekkente ne gërëm loowoo mawlaaka sa boroom fa hidd na nga jeng anza jëm ci lii di ngërëmal yàlla lisa te moytulee di ngërëmal mbindeef mu dëppoowul ak ngërëmal yàlla wala yadruka du la lor mukk suxtuman meram ka nga xam ne mbindeef la asaytaalahoo tanga mooy ay bëgg-bëggam isa ardayta njeem gërëm loo nga mawlaaka yàlla mi sa boroom kon fa hidd na nga jeng jëm ci lu lay jural ngërëmal yàlla moo tax mu ne la fa hidd ansa jëmal ci lee di ngërëmal yàlla lisaa te watandiku lee di ngërëmal doom aadama te dëppoowul ak ngërëmal yàlla wala yadruka du la lor mukk surtout man meram ka nga xam ne asay taalahoo mooy nga ay bëgg-bëggam isaa ardayta su fekkente ne gërëm loo nga mawlaaka sa borom yow julit bu dee ne mooy nga bëgg-bëggi doom aadama te gërëm loo sa borom doom aadama bu la mere tamit mer ma mu la mere du la lor du la wàññi dara na borom bi bég rek ci ab jaamam wa fixlu say in bokk na ca ya jara watandiko ngay jëf mbir xabla an yaxlama lu jiitu ngay xam maa hakama fihi la nga xam ne atte na ko ca jëf ja mutlaxan ci lu mu mën di doon rabbu sama yàlla mi borom asamaaw kon lépp looy jëf fexeel ba xam la yàlla atte ca jëf ja dooga jëf ja di jëf te xamoo la yàlla atte ca jëf ja mi ma bokk na ca la nga xam ne xat aroma sunu boroom araamal na ko ala mukallafin ci bépp mukallaf kon yow jullit xaddim na nga jiital taxaluma ak xamlu ala ibadatin ca jaamu ga ngay jaamu sa boroom xamal farataay ak sunna ya dooga jëf jaamu ga mu dëppook na ko yàlla bëgge wa fil kitaabi nekk na ci alquran sunu borom di wax ne yéen jullit yi fashaloo na ngeen laaj ahla sikar ñay waroom ak jàng ndax kat tuuba ajjana kat liman ñeel na ña nga xam ne ëmma dañu ittewoo bi xilmin ci ab xam-xam saa nasar ñuy boroom ak jàng boole ca di boroom ak settantal Sëriñ Tuubaa nee na wa man tajarrada képp ku futteeku jóg li taaxatin jëm ci topp yàlla moom mi nga xam ne aljalil mooy aji màgg ja nga jóg ne da nga koy topp xabla taallumi lu jiitu ngay xam la yàlla atte ci jëf ya faratay ak sunna ya kii def loolu fa xumrun ab dof la laa nabil bopp amul am xel wa man taxallama ku xam lu tamit ci kudul boroom ak xam mu aqixin
xam gu dëggoo dëggu fa inoo naka kooku soo waxami boroom ak demalee ka fekkelee dong la nara doon xamul dara te du xam dara fajtahidoo na ngeen farlu yéen julit yi fil ilmi ci ak sàkku xam-xam yaa ixwaani yéen say bokk wa taahatil mawla te ngeen toppe sunu boroom xam-xam booba bila tawaani ci ludul yéexe yéen julit na ngeen sàkku xam-xam bu ngeen ko amee ngeen toppe ko sunu boroom sàkkoo ko ngënamal sunu boroom waaye bu leen ko yéexe man képp koo xam ne faatahool ilmu ab xam-xam raw na ko maataahaati ak topp yàlla raw na ko ak dundam gépp sànku te ab xam-xam bokku ca ak topp yàlla bokku ca fasaw fa yaxlamu xalseet naa xam xalseet naa rëcc la daal mamaati bu faatoo bañ dugal ko ci bàmmeel te rëcc foofa day fekk jëf wéy nan gaawtu sàkku ngërëmal yàlla am ko bala noo dugg ci bàmmeel ndax dëgg-dëggi taraanga mooy ñu dugal la ci bàmmeel nga yóbbaale fa ngërëmal yàlla yal nan ko yàlla yombalal